Alhamdulillah, bismillah, inna wali yallah. Min jay sachin ila bam sachin. Ci ay waxam yaa maahiyan darara mamada ama jay sachin. li ngiroo ay loraanga te weesu ca atum jay sa Chine te ba muy dem ak ñoom da cee wax ni de saadatu hinda maliki saada waaw il a été honoré de par son roi. Par son Seigneur. Par son bien adoré. Qadat lil huda bi qarqi aada. moom de ba mu tàmbalee ñoom rek la yàlla tàmbali dañoo tàmbalee ak moom rek noonu yi yàlla tàmbali ñuy def la ñuy def yàlla di ko defal li mu koy defal ci ay récompense ci moment yi ak temps yi ak suba yeeg ngoon yi ak guddi yeeg bëccëg yi ak saaat yi ak awqaat yi jamono bu ne ñu ngi koy waajal lu nekk jamono bu nekk yàlla di ko waajal lu nekk ndax pacte la bu mu signé woon ak borom bu yoon yi di bu noon yi fexe loraanga wala béccingal yàlla di ko digal malaayika yi ñu koy sotti ay xuyuur ay yiw hindal hida waliya qaada waada nee na moo tax mu ni shakartu man lahu adamtul wahda indal hida waliya qaada waada moo tax mu ni kon yàlla képp lay sant waaw moom mi nga xam ne moom la dëkkee di ko kennal ca noon ya nag waaw moo tax lu ma diggoon def na ko dal ida waliya qaada waada jazaun min jamiin mumallikin saaqin shahid waaw récompense yooyu yàlla mooy jaami di mumallik di saax di shahid mu ni jamaatali maa lam yakun wala yakun li mumkinin yaa man lahu kun fa yakun moo tax nag yiw yépp la ma waxoon rek waa jaxani bil bishri kulla layli mahan naharihi wa tabanay lii daanaka mooy loolu rek yàlla dajale na ko lépp loo xamante ni bii aw yiw la lépp luy ngëneel lu mus a nekk te du nekk ndax du possible pour muy nekk ngir kenn waaw yàlla mi nga xamante ni bii fu mu nekkun rek fu mu nee na nekk rek loola nekk moo tax mu ne ko nag chakarte ni yaa rabbi inda jundika yaa ma sant kat yow borom bi waaw ca kanam Mikaayil Israfil Azrail ni ko nag chakartini yaa rabbi inda jundika yaa xayra jarin xadmakasu indaka man yaay sama voisin yaay ngën ji voisin te ci yow du ma jóge ci yow loolu nag ba demee ci la ma xayaati leel xayaatillahi la udaqilu jinaanillahi day leer ci yow ama shahidu liya bi karamihi ama jak sachin moo tax weeru tam xarit yu mu bind ci ne man abadalaha bi xubbi ahmada ana lahu bishran yu duumu sarmada loolu ay waxam lu nu am kenn amu ko moo tax xarnu bi bii nag nuy dugg xanaa li ñuy tudde renforcement dinañ ko def xanaa lii tudd unité dinañ ko jéem a doon benn ñun ñi nga xam ne dañu ne ay murid lañu dëgg la donte nee nañu ñett lañu murid lañu am nañu murid ci biir ci sunu biir am na murid ci sunu biir am na murid sadix ci sunu biir am na murid sadix wan na biir murid sadix wan na biir bi lay wan yoon wi uri maliki li wacci sabila uri li wacci maliki sabila kulla muridin sadiqin nabila ñun ñetti murid yooyu yëpp xanaa nañu ànd ndax ñoo bokk buum gi
ndax noo bokk buum gi ndax def noo tënk ci benn buum benn silk looloo moo waral silkul jawahir fi axbaar yi sarair xanaa xarnu bii di tàmbali nag dinañu jéem a nag dinañu di jéem a gën a góorgóorlu nag ci doon benn ba noppi nag ci doon benn waaw ñetti murid yi nag mënut a ñàkk ndax bi ñu nee iman dañu ne islam bi ñu nee islam dañu ne ihsan kon ñett yi mënut a ñàkk waaw te asamaan bi ñu nee asamaan dañu ne suuf waaye dafa am lu nekk ci diggante bi muy jaww bi ñu nee dund dañu ne dee ne dekki ñett yooyu allah kulli haal yi mënut a ñàkk bi ñu nee suba dañu ne bëccëg ni ngoon waaye bu ñu doonee benn te góorgóorlu li sëñ bi waxoon récemment ni Touba dafa war a moom boppam te it foofu la jëm nanu ko anticiper nan lañ ko mën a anticiper mooy doon benn li nu ko tedd ki digal nu def ko bokk pexe bokk xalaat yéeneente jàmm te ngeen baal moo salaam